بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم بوك قرب سيرة يرنتبي صلى الله عليه وسلم seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu ci suñu siira bi nga xam ne mooy nettalu jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jotaay bee jàll jëloon nañu li nga xam ne mooy façon waxyu yi nga xam ne mooy dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay façon ma tudd ci juróom benni façon yoo xam ni noonee lay ñëwale yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam tey nag kon dañuy wax bokkaale nan la dugge màkka ndax màkka ku ko xamoon ko ci dëkku tawxiid dëkku wéetal yàlla dëkku kennal yàlla loolu lañ xamoon ci màkka wante laata yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam bokkaale dafa ñëw ba fees fa dell lan moo ko waral ku ne xam na ni màkka banu xuzaa moo ko yilifoon banu xuzaa moo yilifoon màkka ñoo fa nekkoon la njëkk Quraysh di fa ñëw ñu ko daan donnante nag ñoom banu xusaa dañ ko daan donnante képp koo xam ne njiit la ci màkk rek ci banu xusaa lay bokk ñu koy donnante nag di ko donnante kaabiran an kaabir maanaam njiit lu dem ka fa mag wuutu ko ku mag ku dem rek keneen ka ca topp moo koy wuutu noone nekke nañ ko ñetti téeméeri at am na ñu ni juróomi téeméeri at maanaam juróomi téeméeri at yoo xam ni banu xuzaa ñoo yilif màkk ñoo ko moom noonee ci seen jamono ci la xërëm dugg si màkk ci jamono njiital Amr ibn Luhay benn waay nga xam ne mooy seen njiit ñu naan ko Amr ibn Luhay moom nga xam ni moom bu ma saan waxam kenn du ko tebbi maanaam waxam comme sharia ci ñoom ci bani xuzaa la bokk bu mësaan wax kenn du ci teg baat lu mu wax loolu la ñuy def lu mu digle moom la ñuy jëf kooku amul kenn du tebbi waxam benn bis nag Amr ibn Luhay daal di tukki dem Cham boori Jérusalem ba mu demee Cham mu gis fa ñuy jaamu xërëm di sujjootal ay xërëm loo xam dañ koy tabax di ko sujjootal di ko jaamu mun leen waaw lii lan la xërëm yi ngeen di jaamu lan la ñu ne ko xërëm yi daal dañ koy jaamu ñoo ñuy tawal ñoo ñuy dimbali ci suñ ay noon ñoo ñuy jox bu ñu ñàkkee moom daal xërëm yi daal buñ ko dee jaamu daal ci ñoom ci xërëm yi lañuy dimbali ko ñuy fas suñuy aajo mu ne kon kay est-ce que mën leen ma coo jox benn ma yóbbu ci arab ya ñu jox ko benn xërëm bu ñuy wax hubal nag ci la jële hubal nag déri ko xëcc ko indi ko màkka kon hubal xërëm boobu lañ jëkk dugal biir màkka kon léegi Amr ibn Luhay moo jëkk dugal xërëm màkka ñuy jaamu xërëm laata loolu di amul kenn ku ma sax xërëm kenn musu koo xam ci waa màkka Amr ibn Luhay nga xam ne mi bokk ci bani xuzaa jamono yi nga xam ne xuzaa ñoo jiite màkka leen neex lañ fay def te seen njiit mooy Amr kon léegi Amr bu indee xërëm dañ koy jaamu ci saasi kon Amr noonu la ko indee ba mu demee Cham ñu commencé koo jaamu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ni Bukhari ak Muslim yëpp ñoo ko solo ci seen saxiix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni gis naa Amr ibn Luhay muy xëcc butitam ci safara maanaam yàlla wan na ma Amr ibn Luhay ci safara muy xëcc butitam moom Amr ibn Luhay moo jëkk a dugal kon xërëm ci Makka ba mu ñëw ñu topp ko ñu commencé jaamu xërëm wante Makka nga xam ne arab yi ñoom diine Ibrahima alayhi salaam la ñu amoon nga xam ne Ismaïl ba mu fa nekkee mooy diine Ibrahim ci tawxiid lañ leen mës a xam noonu nag ñu jékk ba yàgg diine Ibrahim nga xam ne mooy tawxiid boobu wéetal yàlla ñu fàtte ko nag nga xam ne diggante bi ay at yu baree bari la ay junni at kon léegi Ibrahima alayhi salaam arab yi fàtte nañu diineem ndax xërëm ya fa am ak tamit yàggaay bi mu yàgg léegi booba nag am benn waay bu naan Qusay ibnu Kilab ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam moo dem daa di takk doomu
njiitu Xuzaa maanaam Xuzaa seen njiit te jamono jooju Qusay ibnu Kilaab maanaam Xuzaa seen njiit doomam bu jigéen moom la Qusay ibnu Kilaab dem jël soxna muy soxnaam noonee Qusay ibnu Kilaab xam nga kon ci day daal di ngorayante waa Xuzaa noonee ñu dem ba benn bis nag Qusay moomu nag daal di xaw a am doole tuuti daal di sukkandiku ci arab yi nga xam ne ñoo wër Makka dem xeex ak waa Xuzaa gañe leen génnee leen Makka ba leen génne Makka nag foofa nag Qusay ibnu Kilaab daal di jël kilifteefu Makka ak la ko wër ak Kaaba ak lépp Qusay ibnu Kilaab daal koy jël. Qusay ibnu Kilaab nga xam ne mooy ñeenteelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nga xam da ngay wax Abdullahi Abdul Muttalib moo ko jur Abdul Muttalib Hashim moo ko jur Hashim Abdul Manaaf moo ko jur Abdul Manaaf Qusay moo ko jur kon Qusay daal di jël njiital Makka jiite ko foofa nag mu am ñoo xam ni donte sax Makka am na ay xërëm yu fa maanaam loolu comme xërëm xas na ñëw nit ñi xam maanaam Bani Xuzaa tasaare nañ fa ak njaamu xërëm léegi jeex na ña ngi fay jaamu xërëm wante am na des na ay benn yoo xam ni moo desoon ca la nga xam ni moom la fa Ibrahima alayhi salaam bàyyi woon ci wàllu aji Makka ci wàllu wër Kaaba ga dem Muzdalifa dem Arafat yooyu waa Makka loolu dafa des ci ñoom donte ay xërëm a nga fa wante loolu jeexital yooyu dañ koo garder di ko maintenir di ko jëfe lu ci mel ne wër Kaaba ga taxaw Arafat dem Muzdalifa ray gàtt ray hadi yooyu yëpp dafa daan am daanañ wax labbayka allahumma sax wante ñoom ni ñuy waxee labbayka allahumma comme ñoom ñi ngi jaamu xërëm léegi di ko booleeg lii nga xam ne moom la fi Ibrahima alayhi salaam bàyyi woon kon léegi seen labbayka dafay wuteeg labbayka bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi dafay wuteeg labbayka ba fa Ibrahima bàyyi woon ñoom dañ cee yokk comme jaamu ko ci xërëm lañ dafa am luñ ci yokk maanaam ñoom dañ naan labbayka allahumma labbayka la sharika laka illa sharikan huwa laka malaktahu wa ma malak ñoom noonu la ñuy labbayka xam nga jullit ñi lu ñuy wax dañ naan labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak loolu maanaam mooy wuy si nañu la yow yàlla yàlla yow mi nga xam ni amoo kenn koy bokkal sa nguur maanaam amul lenn bokkaale lenn lu lay bokkaale amul koo bokkal ci dara yàlla yow mi nga xam ni yow yaay yàlla subhanahu wa taala yow rek lañu war a jaamu ñi ngi lay wuy si yow mi nga xam ni yow yaa am xéewal yaay boroom xéewal gi ñi ngi lay wuy si ñi nga xam ni ñooy Quraysh ñoom ñi nga xam ni yéeféer yi nga xam jaam ko ci xërëm yi ñoom dañ ne labbayka allahumma labbayka la sharika laka foofu lañ yem lii nag moom ñoom ak jullit ñi ñoo ko bokkule wante ñu yokk ci illa sharikan huwa lak maanaam daal seen wax mooy maanaam yàlla yow amoo benn bokkaale amoo kenn koy bokkal ci dara lu dul nag benn partenaire boo xam ni yow yaa ko moom sax wante kooku mooy bokk ak yow maanaam yow yaa ko moom ak li mu moom yëpp yaa ko moom xam nga kon léegi ñoom ñu ngay dugal seen ay xërëm kon léegi loolu maanaam labbayka la boo xam ni labbayka bu bon a bon la moo tax Ibn Abbas daan ni boo bëggee xam arab yi seen ñàkk xam dara seen jëxlu da ngay jàng suuratal an'am maanaam li passé aaye fanweereel ba ci aaye téeméer maanaam aaye 30 li passé aaye 30 ba ci aaye 100 loolu lépp da ngay gis da nga ci xam boo ko jàngee nga xam li muy firi da nga xam arab seenu ñàkk xam dara ak seenu jëxal ci nga koy xamee Ibn Abbas moo wax loolu kon aaye 30 ba ci aaye 100 da ngay gis ni Ibn Abbas lam lay wax dafay leer foofu nga xam ni arab yi seen ñàkk xam dara dafay leer dafay feeñ foofu maanaam ba ci aaye boo ñëwee surtout nag boo ñëwee ba ci fi yàlla di waxee qad xasira alladina qatalu awlaadahum safahan bi gayri ilmin wa xarramu ma razaqahum allahu iftiraan ala allahi qad dallu wa ma kaanu muhtadin fi yàlla di waxee ni ña nga xam ni dañuy rey seen doom yi xam nga ñu arab yi ñoo ko fi jëkk indi
maanaam arab yi Quraysh ñoo jëkk indi am seen doom yi seen ay doom di ko rey boo xam ne ñi ngi koy teg ci ak ndofe goo xam ne xamuñu dara la leen yàlla la nga xam moom la leen yàlla wërsëgale di leen ko daganal ñoom ñu araamal ko seen bopp loolu kat ñu ni yàlla moo leen ko sant te yàlla waxu leen ko nga xam ni loolu day tegtale ak réer non seulement wante di tegtale ak ñàkk xam dara ak dese gu méttee métti gu ne ci ñoom nga xam ni ñoom arab yi la ñuy wax maanaam bokk na ci arab yi seen li nga xam dañ koo indi te teg ko ci ñàkk xam dara mooy dañoo indi seen ay sharia bopp par exemple li nga xam ni Amr ibn Luhay nga xam ni moo ko indi yu ci bare Amr ibn Luhay moo ko fi indi da ngay gis ni dañ naan la dafa am lu naan baxiira giléem la goo xam ni am na foo xam ne bu ca tolloo ci ay at dañuy bënn nopp bi buñ bënee nopp bi nag léegi nag giléem googu lépp luñ ci rat kenn dootu ko naanati ñoom de araamal nañ ko seen bopp luñ ci rat lu nekk rek ña ngi ko jëme ci xërëm ya dootuñu naan soowu giléem googu kon léegi araamal nañ leen yàlla daganal ak lu naan saaiba façon giléem la goo xam ni arab yi ñoom it dañ koo araamal seen bopp mooy giléem googu nga xam ni moom am na foo xam ne bu fa accès dañ koy bàyyi mu dem maanaam kenn dootu ko tere kenn dootu ko tere ni ko dootu sàmm fii wala ndox mi dootu ko naan moom dañ koy bàyyi lu ko neex def te kenn dootu ko warit nag giléem yooyu maanaam xërëm yi pour xërëm yi rek ñoo ko moom mu am lu ñuy wax wasila mooy giléem googu nga xam ne bu amee doom bu jigéen amaat benn doom bu jigéen moo ko moom wante bu amaatee góor gi xërëm yee ko moom am beneen giléem bu ñuy wax xaam kuuyu giléem la mooy kuuyu giléem googu nga xam ni moom bu defee bu tëboo ba am fukki doom léegi jeex na kooku tamit kenn dootu ko warati kenn dootu ko tere muy sàmm fenn kenn dootu ko rey noonu lañ koy bàyyi xërëm yee ko moom xam nga ni lii yàlla indil ñu alquran daan ni maa jaala allahu min bahiratin wala saaibatin wala wasilatin wala xaam walakin alladina kafaru yaftaruuna ala allahi alkadiba wa aktharuhum la yaqiluun yàlla ni bahira boobu ñuy wax ak saaiba boobu ak wasila boobu ak xaam boobu yooyu ma tudd yàlla loolu lépp yàlla defu ci dara wante yéeféeri ñoom ñooy fortu ci loo xam ni yàlla waxu leen ko ci di fortu wax lu dul dëgg loo xam ni ñoom ñoo ci seen xelu bopp seen xel yu nëx lañ koy jële yàlla ni loolu seen ñàkk xel seen ñàkk am xelum njub moo waral loolu gis nga arab kon niñ mën a créer seen ay mbir yoo xam ni teguñu ko fenn waaye li ci gën a rëy mooy ñoom ñi ngi jaamu xërëm daal di soppi nag la nga xam ni moom la Ibrahima alayhi salaam indi woon loolu kon léegi kii noonu la dikkee noonu la dugg ci arab maanaam njaamu xërëm noonu la duggi arab xërëm yi nag nga xam ni Quraysh ñoo moomoon Uzza ak Hubal Laat banu Saqif ñoo ko moomoon nga xam ñoo nekk Taif Manaat al Aws ak Xasraj ci Madina ñoom ñoo ko moomoon Zul Xullafa bani Daws ñoom ñoo ko moom nga xam ne ñii ay xërëm la yoo xam ne yëpp arab yi lu ñu maanaam fent la yoo xam ne ñoo ko fa indi commencé di jaam ay xërëm jëlee ko maanaam yi nga xam ni ay mbir la yoo xam ne Amr ibn Luhay moo ko fa indi daal di remplacer la nga xam ni moom la leen Ibrahima alayhi salaam bàyyi woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga wax naa ni ba ko Jibril jëkkee dikkal daani ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam foofu la yem daal di dem na gisatu ko loolu ba mu am ñetti at maanaam comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ñetti at yoo xam ni nubu wala am waaye amul risaala nabi la wante du rasul foofa nag ñetti at yooyu ba mu paasee nga xam ni foofa moom lañuy wax fatratu nubuwa ba ñetti at yi paasee nag ci la ko nag yaa ayyuhal muddathir dikkale ndigal li nga xam ne mooy demal nga woote ji nag moom nga xam ni bi mu jëkkee woote ki ko jëkk a gëm ci jigéen ñi Xadija ki ko jëkk a gëm ci ñi nga xam ne ñoo doon ay jaamam
Zayd ibn Haritha bu dee ci waxambaane yi ñi ko jëkk a gëm mooy Ali radiyallahu anhu bu dee ci góor ñi nga xam ne ay góor lañ ñi ko jëkk a gëm mooy Abu Bakar radiyallahu anhum ajmain bu dee ci jaam yi nga xam ne duñ jaam yéen sa wante yeeni jaam lañ ñooñ kooku Bilal ibnu Rabah kon ñii ñoo jëkk ci lislaam Khadija Zayd ibnu Haritha Ali radiyallahu anhu Abu Bakar radiyallahu anhu Bilal radiyallahu anhu ñii ñoo jëkk a dugg ci lislaam ñëw na ci Buxaari ci xadiisu Hammam ibnu Xaaris mu jële ko ci Ammar nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy commencé woote amul kenn topp ko lu dul juróomi jaam ak ñaar ñu jigéen ak Abu Bakar ñii rek ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag Zubayr ibnu Awam ci Abu Bakar la tuube Usmaan ibnu Affan ci Abu Bakar la tuube Talha ibnu Ubaydillah ci Abu Bakar la tuube Saad ibnu Abi Waqaas ci Abi Bakar la tuube Abdurrahman ibnu Awf ci Abu Bakar la tuube kon ñii ñëpp ci Abu Bakar la ñu tuube imam Ahmed solo na ñu jële ko ci Ibn Mas'ud Abdullah ibn Mas'ud nee na damaa nekkoon moom ni mu tuube lay wax nee na damaa nekkoon benn xaleelu góor may sàmmal Uqbat ibn Abi Mu'ayt maanaam Uqba ibn Abi Mu'ayt ma koy sàmmal juróom foofa nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ma fa ànd ak Aboubacar fekk boobu ñi ngi maanaam fekk boobu ñi ngi nëbbatu ndànk maanaam ñi ngi nëbbatu yéeféer yi booba ñi ngi nëbbu yéeféer yi ba ñëwee ba agsi ñu fekk ma ni ma indaka yaa gulaam labanun tusqiina maanaam yow xale bi est-ce que am nga meew nga may ñu naan nee na ma ne ko Abdullah ibn Mas'ud mooy wax de nee ma ne ko man kët dañ may sàmmloo rek moom ma jur gi wax dëgg yàlla mënuma leen cee may dara nag ñu ne ko est-ce que am nga xar moo xam ne tëboogul mun ne waaw xar am tëng moo xam ne tëboogul mun leen waaw ñu ne ko waaw indil ñu Abdullah ibn Mas'ud nee na ma indil leen tëng moo xam ni kenn tëboogu ko nee na Aboubacar daal koy yeew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di téye ci weenu tëng woowu ba mu ko téyee daal di ñaan tëng woowu commencé di génnee meew Aboubacar daal di indi benn doj koo xam ni doj wi dafa mel ne ndab ba mu indeen doj woowu ñu ratt ci meew ba doj wi fees ñu naan bañ pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ween wi ni ko aqlis maanaam dellul na nga meloon mu daal di mel na mu melaatoon maanaam ween wi daal di delluwaat tuuti waat wow koŋ mel maanaam nekkuñ tëboogul loolu am na ci commencement bi muy woote Abdullah ibn Mas'ud daan ni ba loolu weesoo Abdullah ibn Mas'ud nee na ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma ne ko damaa bëgg nga xamal ma ci wax ju neex ji nga xam ni moom ngay wax bis bu nekk mooy alquran ji damaa bëgg nga xamal ma ci yéen sax ni ko yow de xale nga boo xam ni xale bu ñu xamal nga Abdullah ibn Mas'ud nee na ma jële ci gémmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jële ci juróom-ñaar fukki saar yoo xam ni kenn du ci werante man kon gis nga Abdullah ibn Mas'ud non seulement tuub na wante dafa bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a mokkal alquran ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam léegi nag gannaaw bi nga xamee ne yéen sallam da doon woote ndànk rek comme gis ni la man kat yàllaa ma yónni est-ce que da nga ñëw tuub si bu fekkee da ngay tuub nga tuub boo tuubul nga bàyyi na bu wax kenn dara noonu la waxee Aboubacar tuub Aboubacar noonu la ko waxee Ousmane Zubair ibn Awam Saïd ibn Abi Waqaas ak Abdurrahman ibn Awf ak ñeneen ba ñu tuub ci moom koo xam ni tuuboo nag def naa la noppil bul ma wax ak kenn noonee ba benn bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nee na may dox ba yàgg ma gis yonent sallam mooy wax de xadis mi ngi ci Buxaari ak Muslim ñu jële ko ci Jaabir ibn Abdillah nee na yonent bi daal di dox ba yàgg nee na maanaam ba nga xamee ni wax yu li may wax ni wax yu bi nekk na maanaam ñetti at yoo xam ne wax yi ñëwul ba benn bis nag
nee na may dox ba yàgg ma dégg benn baat ci asamaan si ma yëkkati sama bët teen ca asamaan nekk ma gis benn malaaka boo xam ni dafa ma ñëwal ci xaaru xiraa maanaam xëy na bi muy dox ma nga jëm ci xaaru xiraa mu gis benn malaaka moo xam ni mi ngi ci asamaan si toog ci benn chaise yonent sosam dugg ci xaaru xiraa nee na ma gis ko daal di ci laa àggi suuf man foofee nag ma daal di daw daal di jóg daw jëm fan jëm ci Xadija rek ba mu demee mu ne ko zammiluuni maanaam xam nga moom bu tiitee rek bu ma saan tiit daf naan sàng leen ma am na riwaaya boo xam daf naan dassiruuni dafa ni fa ataytu Xadijata fa qultu dassiruuni wa subbu alayya maan baaridan dafa ni sàng leen ma te ngeen sotti ci sama kaw ndox mu sedd foofa nag ba fam sangoo fa la ko Jibril fekk ni ko yaa ayyuhal muddathir di ko indil alquran ji ni ko yaa ayyuhal muddathir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir aaya yi moo jëkk a wàcc ci aaya bi nga xam ni aaya bi moo jëkk a wàcc ci wàllu risaala wàllu nubuwa nag xam nga waxoon nañ ko mooy iqra wante aayaat yi nga xam ne ñoo jëkk a wàcc ci wàllu yónnent nag ngir yàlla yónni ko mooy yaa ayyuhal muddathir moo tax la ma waxoon di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi nee nañu nubbi bi iqra wa ursila bil muddathir maanaam ci iqra lañ ko joxe nubuwa wante ci al muddathir lañ ko joxe risaala maanaam yàlla ni ko yow mi nga xam yaa sangu jógal nga waaraate ji maanaam bànneex jeex na amatul bànneex tey bi ay yi wàcc ba pare dafa ni Xadija laa raaxata ba'da al yawm noflaay jeex na léegi nag xoola dem woote ji rek woote ci tawxid demal boo demee nag nga wax ñëpp yi dégg nga wax ca kaw bul amatul nëbb waxal bu baax a baax ni lii ak lii demal nga jànkonte ji demal nga sonni bu fekkee dafa am ñoo xam dañu ñëw pour nooflaay yow doo pour loolu dangaa ñëw ngir jël ab coono boo xam ni mooy coono ak nubuwa ak risaala gi nga xam ne moom la yàlla mooy yonente gii la yàlla jagleel noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee noonu di woote Abu Hurayra solo na benn xadis boo xam ni mi ngi ci Muslim Abu Hurayra nee na commencement woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biiral mooy ba yàlla ne wa andir ashirataka al aqrabin maanaam xuppal ta nga waar sa giir gi nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege maanaam sa ñi nga xam ne ñoo la gën a jege woo leen ba loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo Quraysh gépp daa di woo ñëpp daal leen yaa bani Ka'b ibn Lu'ay anqidu anfusakum min annar ya bani Murrata bni Ka'b anqidu anfusakum min annar ya bani Abdi Shams anqidu anfusakum min annar ya bani Abdi Manaf anqidu anfusakum min annar ya bani Hashim anqidu anfusakum min annar ya bani Abdil Muttalib anqidu anfusakum min annar ya Fatima anqidi nafsaki min annar fa inni la amliku lakum min allahi shay'an ghayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaaha xadis bi Muslim moo ko génnee ci saxiixam mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale ay jegeñaar ñëpp ni leen yéen doomi Kaab yéen ñi nga xam yéenay waa kër Kaab ibnu Lu'ay sauvé leen seen bopp ci safara yéen doomi Murra ibnu Kaab sauvé leen seen bopp ci safara yéen doomi Abdi Shams sauvé leen seen bopp ci safara yéen doomi Abdi Manaf sauvé leen seen bopp ci safara yéen doomi Hashim sauvé leen seen bopp ci safara yéen doomi Abdul Muttalib nga xam ne man mii sax ci laa sauvé leen seen bopp ci safara yow Fatima sama doom sauvé sa bopp ci safara amul lenn lu ma leen mënal ci yàlla nag lenn lu dul am na sama digganteeg yéen daal mbokk ngi ci mbokk googu nag dinaa ko jokk ba mot sëkk. Ibn Abbas solo na nee na xam nga Abu Hurayra moo ko solo te Ibn Abbas moo solo nee na
ba aay bi wàccee wa anzir ashirataka al aqrabin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ca doju Safa mu taxaw fa daani yaa sabaha arab yi ku ci masaan bëgg nit ñi wuy sil nga am loo leen wax loolu ngay wax ñu ni waaw kan mooy woote noonu ñu ni Muhammad mooy woote de ñëpp daal di ñëw mu daan yaa bani fulaan yaa bani fulaan yaa bani fulaan yaa bani abdi manaaf yaa bani abdul muttalib muy woote yéen doomi diw yéen waa kër diw waa kër diw yéen waa kër diw yéen waa kër abdu manaaf yéen waa kër abdul muttalib ñëpp daal ñëw mu ngi leen araaytakum law axbartukum anna xaylan taxruju bi safxi hada aljabali akuntum musaddiqiya am na riwaay buy wax law xaddastukum anna xalfa hada alwaadi jayshan musabbixukum akuntum musaddiqiya maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen yéen doomu diw woo kenn ku ne mu tudd la daan ni bu ma leen waxoon ni leen am na ab jëgg goo xam ni ay nit ñoo xam ni ñu war ci kaw fas ña ngay génne ci doj di ñëw ci yéen est-ce que loolu da bu ma leen ko waxoon ngeen ko gëm am na riwaay bu naan est-ce que bu ma leen waxoon ni leen gannaaw xur wii am na soldat su bari soo xam ni ñi ngi ñëw dinañu leen bett heure suba est-ce que bu ma leen ko waxoon ngeen ma gëm xam nga bu ñu waxoon ni ko buñ ko xam nga ñoom buñ ko tontoon ni ko kon ñu gëm la loolu rek dana doy wante dañ ni ko yow mësuñoo xam ci yow li ñuy woote yëpp mësuñoo xam ci yow nga wax ñu lu dëgg yow loo ñu wax dëgg la mësuñoo xam ci yow nga wax ñu lu dul dëgg xoolal koo xam ni dund na ak yow ñeent fukki at ak ñett mësta wax lu dul dëgg tey mu ni la mu wax la leen nga ngay am looy wax ñu ne ko yow maa jarabna alayka kadiban qattu yow de mësuñoo xam ci yow wenn wax woo xam ni wax loolu dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon nag léegi nag kon nag xam nga li ma leen doyee mooy inni nadirun lakum bayna yaday adabin shadid kon nag yéen a ko seede seen bopp ni mësuma leen a wax lu dul dëgg kon nag maa leen di wax tey ji ni leen yàllaa ma yónni ci yéen ngir ma waar leen ci laata nag mbugal mu méttee mett balaa mbugal mu méttee mett di leen ñëwal nag yàllaa ma yónni ci yéen foofu nag ki nga xam ne mooy bàyyi taxam Abu Lahab daal di jóg daan ni ko tabban lakk yow yaa toskare ama jamaatana illa li hada yow yaa toskare yow nga ñuy dajale nga daje kenn ku ne nit ñi nga bàyyi loo leen seen soxla kilifa yi kenn ku ne nga dajaloñ fii amoo loo ñuy wax lu dul lii rek nga ñuy wax mu daal di jóg nag ba mu jógee tabbat ya daal di wàcc nag foofu lañ koy yemale bii di ñëw nag ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu waxee lii ca bis booba nan la Abu Lahab ak waa Quraysh ña nga xam ñoo fa nekkoon nan la jànkonteeg ñoom nan la doon dundeeg ñoom moom la ñuy commencé insha allahu rabbi bii di ñëw jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullah